ñëw léegi ci li yéen kay xëy tey. ma fekkaat fa sama doom Cheikh Diop ci li yéen kay xëy tey Cheikh ñu bàyyi la nga doxal. aywa ñu door ak li nga xam ne moom moo di enquête itam def na aw taxaw seetlu maanaam enquête jëm ci li nga xam ne nag moom moo di payooruk yenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite mu soxal wàllu révélation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di traitement ak itam avantage jëm ci membre yu gouvernement bi président d'institution yi député yi ak itam directeur généraux yi mu soxal li nga xam ne nag moom moo di seen ak payoor ak yeneen yu ni xeetoo page 4 wala 3 bu l'observateur dikkat na ci bu baax a baax wàllu yoon itam ak ci bâtonnier wi lee Ali Fall li nga xam ne itam moom moo di jaar-jaaram dundam loolu lépp mu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di l'observateur ak la nga xam ne nag xew-xew la ci hôpital Dalal Jàmm wi li nga xam ne moom moo nekk ca Géejawaay usurpation bu fonction ak itam faux en écriture doon loo xamante ni moom moo sonal kër docteur Gogué page 8 bu l'observateur moom moo ci amal taxaw seetlu page 5 waxtaane na ak kile nga xam ne xam-xamam jëm na ci wàllu koom maanaam wàllu économie moom Mohamed Dia la mu xam le moom moo di nag le pays est dans une impasse maanaam réew bu Sénégal ak itam fi nga xam ne foofee la toll ab interview boo xamante ni itam séq nañu ko ak docteur Makhtar Faye directeur bu prévention routière fii ci réew bu Sénégal waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di tolluwaay wala boog njàqare yi nga xam ne moom la ñu amee jëm ci accident yu bëri yi nga xam ne nag moom la ñuy nemmeeku fii ci réew bu Sénégal te saa yu amee doomi aadama daal di ci ñàkk bakkenam loolee la daal di dikkaat page beneen muy 4 itam dikkaat na ci wàllu njàng mi ak njàngale mi concours général en chiffres et en lettres bu mu soxal itam li nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki démb te taggal yenn ci ay élèves yoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu njàng mi fii ci réew bu Sénégal moom ki nga xam ne moom moo di élimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal na ko yëkkati foofee muy ñeel ndongo yi nga xam ne nag dañuy faral di muuru te ñu leen doon indil li nga xam ne nag moom moo di ay jafe-jafe ci seen ay école moom Ousmane Sonko la mu xamle mu di nag dina jël ay matuwaay yu mat sëkk lu ni mel dootu ko nangooti benn yoon wàllu tàggat yaram ak itam transfert ca Crystal Palace moom ki nga xam ne moom moo di Iso Ismaïla Sarr keneen ko dem feneen mu di Lamine Camara ñu ngi koy gis fa nga xam ne nag moom moo di ca Monaco lépp la mu waroon matale daal na koy matal ba mat sëkk daal di fekk yeneen doomu réewu Sénégal foofee le quotidien di kat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di marché financier bu UEMOA le Sénégal ne se cache plus lu soxal itam wàllu koppar ak itam juróom-benn fukk ak juróom-benn ci milliards yi nga xam ne level nañu ko altine wi nga xam ne moom la ñu weesu pacte de bonne gouvernance société civile bi nag ci la jamono amul benn yoon li nga xam ne nag moom moo di tontool ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ndax itam dégguñu ko benn yoon ñoom société civile boobee nag jàpp ne bëri na ci loo xamante ni itam ay diggé la ñu woon te yi la jamono France daal di xëddem maanaam dégguñu ci ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal keneen koo xamante ni itam bokkoon na ci ñi sampoon seen nënd ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu weesu nekkoon fii itam élimaani jëwriñ moom Amadou Ba xam nga ne fan yi la yëpp mi ngi wër ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di kër diine yi di fa amale siyaar ak yeneen yu ni xeetoo gis nañu ko itam fa nga xam ne moom moo di ca Tivaouane ginnaaw ba mu jugee ca Touba ci giseem ak Serigne Mountakha Bachir enquête dikkaat bu baax a baax ci concours général atum 2024 l'excellence célébrée maanaam daal nañ koy màggal bu baax a baax lu soxal wàllu xam-xam président Bassirou Diomaye Faye jël ay dogal yu mat sëkk ci teewam bi nga xam ne teew na ko foofee ca Grand Théâtre ni ki démb la mu xamle moom moo di nag njàng mi ak njàngale mi dina ci rek sóob loxoom bu baax a baax yokk itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di enseignants yi bu ko defee ñu mën a jàngal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi leneen ci loo xamante ni itam jël na ko bokk na ci ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi dina ci sax ànd ak ñenn ci ñoo xamante ni itam dina amal ab voyage ak ñoom libération di kat ca la xewoon ca Kafountine xam nga ne coow li mi ngi wéy ba tey pënd mu wuréegul ci ki nga xam ne itam moom la njort ne moo doon jëf ju ñaaw yenn ci ay soxna rawatina ki nga xam ne dañu koo faat moom Awa Cissé dans les secrets de l'enquête la rek daal di dippee lu ni mel dikkaat nañu ci anam wi nga xam ne noonee la ñu ko faatee ki nga xam ne moom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma
ni nga xam ne nag section de recherche bu diwaan bu Sikicoor nañu ko tegee loxo loolu lépp ak ñenn ci ñoo xamante ni jot naa jëflante ak ñoom ci lu ñaaw dikkaat nañu ci bu baax a baax moom libération dikkaat ba tey ci lu soxal wàlluk yoon jàppal ne Amath Suzanne Camara fanaan na guddeem gu njëkk fa nga xam ne nag moom moo di ca prison ginnaaw itam yenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag daal dina koy yëkkati jëmale ci njiit bu réew bu Sénégal te ñu jàpp ne du ay kaddu yu war ma dax la foofee nag jàppal ne yenn doomu réew Sénégal yoo xamante ni ñu nga fa doon dem ngir daal di xool beneen ab dund woo xamante ni nag jàpp nañ ne moom moo gën bi ñu bàyyi fii ci réew bu Sénégal ñoom ñooñu nag ñu ngi leen di indi kenn par kenn ginnaaw bi ñu jaaree ci li nga xam ne moom moo di waax yi ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di source a non respect jusqu'ici jëm ci li nga xam ne nag moom moo di pacte national ci wàllu bonne gouvernance maa ngi koy wax société civile bi itam daal nay samp ay laaj yu bëri ci doxalin ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye plainte contre Mamadou Ibra Kane ak itam ki nga xam ne moom moo di Alassane Samba Diop ñoom ñaar ñi la nga xam ne ñoom ñoo joxante loxo ci nataal wi ñenn ci ñoo xamante ni dañuy liggéey ak ñoom ñoo leen daal di plainte maanaam seen ay associé jëm ci li nga xam ne nag moom moo di gestion bu groupe de presse wile di li nga xam ne moom moo di E-Media jàppal ne le parquet activé la rek daal di fësal moom yéen kaay wile mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 ak leen ci loo xamante ni moom la ñu tënk ci li nga xam ne nag moom moo leen boole ci li nga xam ne moom moo di wàllu yoon ñu àddu ci Sud Quotidien muy dikkaat bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne nag daal nañ ko yëkkati ni ki fële ca Grand Théâtre jàppal lim bi téeméer ak fukk ak ñaar ci ay distinction décerné ni ki démb jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di meilleurs élèves yi fii ci réew bu Sénégal ñu àddu ci record transfert bu Lamine Camara fa nga xam ne nag moom moo di ca Monaco le maçon et son nouveau chantier la rek daal di dippee lu ni mel jàppal ne visite médicale bi ak yeneen ci loo xamante ni ñu ngi ko doon amal ci gaynde Sénégal wi lépp daal di jaar ci li nga xam ne nag moom moo di yoon Ibrahima Cissé coach bu Jàmbaar FC moom itam daal dina yëkkati yenn ci ay kàddu mu ne am na groupe boo xamante ni dina mën a tax mu daal di waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di Ligue 2 loolee ñu mën koo lire ci li nga xam ne rek moom moo di page 4 bu li nga xam ne rek moom moo di record page 6 itam dikkaat bu baax a baax ak lenn ci loo xamante ni ñeel na Madi Touré mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 mën ko lire foofee page 5 itam dikkaat na ci footballu tefes gi mu soxal itam sélectionneur bu équipe nationale bu beach soccer moom Ngalla Sylla la mu xamle moom moo di nag nous n'avons même pas un stade digne de ce nom maanaam lu soxal itam taax woo xamante ni itam daañ fa mën a tàggatu stade boo xamante ni itam dina wuy turam bu baax a baax lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom la ki nga xam ne moom moo di Ngalla Sylla daal di yëkkati page 5 moom moo ko daal di xaatim page 6 itam dikkaat na ba tey jëm ci wàllu tàggat yaram lu ni mel moom moo ñeel ñaareelu pàcc wi soxal yéen kaay lu ñu xëy fësal noonu lañ ko doon faram-fàccee jare ba Seydou Ba ci kanam tuuti ma bàyyi la nga dalal ki nga xam ne moo di Assane Samb moo war a amal jàngat li à tout à l'heure. Merci beaucoup merci Cheikh Diop ci kon li nga xamante ni moom la ñu àndoon ak yow ci yéen kaay xëy tey Sayer Tombédou